waaw mais mon frère lii mi ngi ci alxuraan xam nga lii mi ngi ci alxuraan mi ngi ci alxuraan en même temps alxuraan boobu wala tafsir ñëpp ko bind ñëpp ko bind mais li xaw si nañ ñëpp ko bind nga ne loolu amul maanaam li laa dakuru mi ngi ci alxuraan ba pare ñëpp ko bind loo ñëpp ko bind léegi nga bëgg a wax ne léegi loolu amul maanaam problème boobu amul waa ji dañ ko rey benn jifa la bu ñu rey jël ay tubayam jël léppam am tubay jëm soloon maanaam slip ba ñu accès ne Mouhamed moo ko jël Mouhamed jëlu ko ñu suba sa aaya bii daal di wàcc yàlla di wax ne Mouhamed jëlu ko lu tax yàlla waxul kat moo ko jël histoire bi tas ñëpp ko bind kenn mënu tax a fi ne amul ku ne amul rek daal naa fekk ñëpp ko bind law ñëpp ko bind ku ne li amul waxoon dëgg te da ngaa naa fekk mi ngi ci alxuraan ba pare ñëpp ko bind donc yenn saa yi da ngay accepté ne lii am na mais boo bëggee weddi ñu ñooy laa d'accord maanaam fii dañu ñëpp waxtaan indi xam-xam mais bu fekkee nit ki loo indi rek nga weddi loolu laa d'accord ñëpp ko bind tafsir lii xew nii mi ngi ci alxuraan ba pare ñëpp ko bind ku ne ni amul waxoo dëgg te da ngaa loolu maanaam da ngaa naa ñëpp li ñëpp bind c'est-à-dire ñëpp ko bind ba pare mu ne ci alxuraan te ñëpp nga taxaw ne loolu amul maanaam loolu sax dañu respect maanaam da ngay joxe cër li ne ci alxuraan ñëpp bind ko kooku acceptel rek mais mënoo ko dindi bindoo ko sa maam bind ko bu doon benn hadis moo ko bind mais ñëpp ko bind ñëpp ko bind rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatini wa a'uudu bika rabbi an yaxduruun bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulilah maa ngi nuyu sëriñ si ak kilifa yi nekk ci daara jii di inna diina inda allahi lislaam di leeral lënt yi nga xam ne Mansour Seye mi ngi koy jeq ak wax yu doyadi yi nga xam ne mi ngi koy jëmee ci lislaam di wane ak féttéerloom Mansour nag ci ñu ko xamul Mansour moo doon turu lislaamam ni mu nettalee ay jaar-jaaram xawma kan waaye way juróom moom wàccu naag moom ginnaaw bi mu ko tuddee turu màgg Mouhamadul Mansour yar ko ci lislaam lim nekk li yépp mooy way juróom ko amoon diine la ku jàppoon diineem sonn ci moom yar ko ci diine moom nag seytaane foye na ko ba génnee ko ci diine lislaam mu murtad doon ab nasraani doon ab chrétien yemut ci loolu mi ngi ubbi gémmiñam tàllal aw làmmiñam jëmee ci lislaam di ko weddi ca nam gën a tare ak di sikk sàkkaloo ñu koy déglu ci diine ji nga xam ne mooy benn diine bi yàlla gërëm muy lislaam Mansour nag mbokk yi comme ni ngeen ko xamee kuy wax ak moom yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na rawat na boroom xam-xam diw nee na loolu yépp mën na koo bañ a jariñ dara comme moom gëmul yàlla gëmul yonent bi ni muy wax jëmee ci yonent bi da ciy wane ak ñàkk teggiin ak xamadi lool waaye comme am na ñu koy déglu tey ay jullit moo tax am bépp lënt bu mu yëkkati comme ni ngeen koy defee leeral ko ba mu leer
mu leer nañ ci boppi ñi koy déglu loolu lu am solo la, loolu farata la. alhamdulilah bi ngeen ci wuutoo jullit ñëpp. aaya bi mu laal tey nag balaa may ñëw ci aaya bi sax ñu gën a bàyyiloo xel sunu bopp ak mbokki jullit ñëpp fii jamono toll. Sénégal ay nit yàgg nañ fay jógee di tukki dem ci réewi naar yi di jàngi wala di liggéeyi, ñii dem ci réewi tubaab yi di liggéeyi wala di jàngi, ñii dem ci yeneen réew ci réewi Afrique yi, ku ne ak la ko tax a jóg. waaye la ñu xamoon miin ko mooy tukkikat yi ay nit ñu am jom, ñu jàmbaar, lu mu sori sori lu tukki ma yàgg yàgg ña ngay sàmm seen diine, di sàmm seeni jikko, di ñenn ñi sax di yaatal lislaam, di xemem loo aw nit lislaam di leen ci dugal. loolu nag duñu wax ne jeex na, ba léegi am na ñuy tukki di góorgóorlu ci seen diine, ci seen jikko, rawat na di tabax seen réew, di dimbale seenu njaboot ak seeni mbokk. loolu bëri na lool, alhamdulilahi rabbil alamin. waaye beneen xew-xewit boo xam ne mi ngi feeñ bu baax a baax ci jamono ji mooy ñu tukki rek jël seen liggéey def muy internet, nekk ci internet bi di wax lu bare bare ñii di wax ci kaw politiciens yi, ñii di wax ci kilifa yi diine yi, ba mbir yaa ngi nii yegg na ci di wax ci alquranul karim, di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ngir rek jàpp nañ ne sori nañ foofu ñu nekk, lu leen neex mën nañ koo wax te yoon du am ci ñoom loxo. am na ku doon wax lu ni mel ne moom wax na waa këram ne leen bu ma nekkee Sénégal di wax ngeen di ma fontoo, waaye am naa montagne boo xam ne ca laay taxaw tiim leen di leen saw mi di dugg seen biir léegi te mënu leen ci dara. montagne boobu maanaam mooy tukki, mooy dem na bitim réew, mi ngi ci internet bi lu ko neex wax te ña muy waxal mënuñu ci moom dara. koo xam ne nag noonu la gisee tukki, te ñii def lu mel noonu it loolu mooy seen gis-gis, doonte waxuñ ko, loolu la ñuy dund. loolu musiba mu rëy rëy la moo xam ne dëgg-dëgg mi ngi feeñ ci jamono ji bu baax a baax. moo tax ñëpp rek war a gën a góorgóorluwaat, rawat na ku tukki nga xam li la tax a jóg, te bàyyi xel ne coono ba nga daj ba am këyit, yaa xam da nga am bourse dem jàngi wala da nga am visa dem ci beneen réew, wallahi sa ay junni moroom a ngi ci réew mi bëggoon ko lool ndeysaan, sonn nañ coono yu ëpp ya nga sonn, yàlla xañ leen ko, joxut leen ko. kon bi la ko yàlla joxee waaye nga góorgóorlu, bu la liggéey taxay jóg nga liggéey jaamu yàlla, bu la jàng taxay jóg nga jàng jaamu yàlla, te xam ne réew mi du ay wax moo koy jëmale kanam. ay wax peesewul lu bari, dëgg mbir mi mooy liggéey. kenn ku nekk kem kàttanam ak fa man-manam jëm mu góorgóorlu. bu ko ñëpp defee rek insha allahu luñ bëgg a saafara dana saafaraw, mu yàgg mu yéex, ñu fekkee ak ñu bañ a fekkee. waaye wax guddi wax bëccëg, rawat na waxin woo xam ne lépp da nga koy sotti ci kaw ay nit ñoo xam ne wóor na la ne boo jàkkaarloo woon ak ñoom doo wax noonu, doo waxee noonu, doo wax loolu jëm ci ñoom. yaakaar ne loolu mooy aw fit, mooy ak njàmbaar. déedéet, loolu mooy dëgg ragal. loolu mooy ragal ba fa ragal yem. mu wóor la ne jëmm ji bu taxawoon ma taxaw suñuy bët di ñeent, lii may wax xalaatuma ko wax, waaye sori naa ko, loxoom yëggul ci man, lu ma neex naa ko wax. loolu ak ñàkk jom dong lay tegtale, waaye du fit, du njàmbaar, du lu baax cim réew, du lu baax cim askan, du luy soppi dara, du luy jëmale kanam benn réew. bal dalay tardeel yow mi koy def, di tardeel réew mi ngay askano. ñenn ñi nag la leen dugal ci loolu dëgg-dëgg xëy na dañ ciy wut koppar,
am nañ ay réseau yoo xam ne mën naa am ci loolu la ñuy dund ñu ngay bëgg mbooloo yu bari di leen topp ca seeni site ak seeni canal ak seeni page ngir loola ñu mën caa gañe dara loolu it musiba mu rëy la ñaaw na lool doomu aadama sàggan ba dundam mécceem fa muy fàggoo alalam la muy dundee di ko dundalee ak njabootam mooy deru nit ñi danaa yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmee ci ay nit yu siiw danaa leen xas danaa leen saaga danaa leen tuumal danaa jam seen diine jam seen pas-pas ngir sama kër gi ci internet mën a xumb ma man cee jëlee dara loolu ku koy dundee na la wóor ne yaa ngi dundee deru nit ñi yaa ngi dundee deretu nit ñi yàlla day wax ci alquranul karim ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axihi mayitan fa karihtumuh wattaqu llaha inna allaha tawwabun rahim ginnaaw bu mu waxee ne wala yaxtab baadukum baada lenn ci yéen bu ñuy wax ab safaan jëmee ci ñeneen ndax kenn ci yéen bëgg na di dundee yàpp mbokkam gannaaw bam dee loolu dëgg-dëgg sit ngeen ko kon ragal leen yàlla te tuub dellu ci yàlla ndax yàlla kuy nangu tuub la ku bari yërmande la ci ay jaamam mbokk yi nit bu sàgganee ba soobu ci ak mooy dara baaxut ci dara woyofu ci waaye la tane woon sax day mooy ngay yem digganteem ak yàlla boroomam masalan bu naanee sàngara tëju ci néegam man di ba xarit def na bàkkaar bu rëy de def na lu yàlla tere waaye boppam la tooñul kaneen loolu diggante moom yàlla la bu ko tuubee rek borom bi jégal ko subhanahu wa taala ak yeneen bàkkaar yu demee noonu waaye saa boo jëmee say bàkkaar ak sag mooy ak sa ñeme yàlla ci doomu aadama yi yaa ngi gàddu xàq yoo xam ne yàlla ko maandu la xàq yi jaam yi di yenulante ak di ko tooñante daf koy xisaab cënam gën a maandoo loolu lu mat a bàyyi xel la lu mat a wattandiku la kon Mansuur mi wax yi muy wax ci lislaam di ko wax ci alquranul karim di ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom jàngul lislaam Mansuur amul xam-xam mënul laa jàngal benn aaya ci alquranul karim wala benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ànd ak loolu yëpp mu ne day weddi alquran day weddi yonent bi day jël traduire yi yéedéer yi traduire yi nasraan yi chrétiens yi niñ traduire alquran nañu firee xadis yonent bi ak mulxiduun yi weddi l'islam di weddi waale yeneen diine yi lënt ya ñu yore muy dégg yu wéradi ak wax yu yoo xam ne ñoom ñoo koy sos ñoo koy soppi ngir ñaawal ko yooya rek la Mansuur gànnaayoo bëgg koo weddee alquran bëgg koo weddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ci ak ñàkk teggin nag ak làmmiñ wu rëy rëy boo xam ne ku déglu ay waxam rek da nga koy yëg bu baaxam aaya bii mu laal tay nag wa ma kaana li nabiyin an yaxul wa man yaxlul yati bima xalla yowma alqiyamati summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun sadaqa allahu alazim boroom xam-xam yi firi di leeral alquranul karim ak di wax sababu wàccut aay dañuy jàngale ne ca xaswatu badrinil kubra xare badar yàlla baaxi jullit ñi kàttanal leen ñu jekku not seeni noon rey ci ñoom lim bu bari jàpp ci ñoom lim bu bari yeew nangu seeni alal ak seeni jumtukaay dajale ko muy am màng moomu daf ci amoon benn xatiifa xamra xatiifa xeetu yére bu ñu ràbb la muy yére boo xam ne luñ mën a
maanaam dañ koy rabbu ci xariir wala ci coton mu doon luñ mën a lal ci kawab lal mel ni mbàjj wala luñ ñaw sol ko moo réer ci màng mi gisatuñu ko bi nga xamee ne seet nañ seet gisuñ ko am ñu wax ne mën naa am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jël ndax xam nañ ne yonent bi am na sañ-sañ jël ca màng ma te du tàggu kenn moo xam da koo jël ngir yittey boppam wala da koo jël jox ko kenn alquran wàcc xam le ne déedéet wa ma kaana li nabiyin an yaxul alal bi ñu dajale ci màng jaaduwul yellut ci ab yonentu mu di jël dara wa man yaxlul yati bima xalla yowma alqiyaama te loolu ko ko def ëllëg yowma alqiyaama loola nga jëloon da nga ko andi beneen jàngin ci aaya bi wa ma kaana li nabiyin an yuxal maanaam jaaduwul ci ab yonentu xeex ba gañe dajale màng kenn di jël ci màng ma dara am kuy ginnaaw ñëw di jël ca màng ma loolu ku ko def ëllëg yawmal qiyaama da nga fay danañ ñëwaat ci loolu kon aaya bi lii la jàngale léegi Mansuur nag aji murtad ji aji wedd yàlla ji lu mu jubloo wax fii bu dee dafa jàpp ne dañoo tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax njombe la ñu tuumaal ab yonent yi ñoo ëpp tuuma ci kaw suuf yonent bu yàlla mas a yónni ciw nit tuumaal nañ la tuuma yee gën a rëy wax ju ñaaw ju ne rek aw nit jëmee nañ ko ci seenub yonent wax ju ñaaw ju ne alxuraan nettali nañu ñu wax ko jëmee ko ci yonentu melal ko melokaan yu suufee yoo xam ne yépp ay tuuma la tuuma kan moo ci mën a mucc alquran jàngal nañu yàlla wax ne mësta yónni bi yonentu ciw nit lu dul yonentu boobu aw nitam tuumal nañ ko ne ko saaxir nga njabarkat nga aw majnun wala yow ab dof nga dem bay wax ne xanaa nit ñi dañoo dénkante ne ku yàlla yónni yonentu bu ñëwati rek ne leen ko saaxir nga wala majnun nga yonentu bu ne rek dégg na tuuma yonentu yàlla Isa alayhi salaam keroog ba mu gënee àdduna ca saasa la tuuma dal ci kawam nit ñe di wax ne moom daa ñëw ci àdduna ci anam gu jaarul ci yoon tuumal way juróom wu jigéen sayyidatuna Maryam ba àgg ci naan ko ma kaana abuki imra'a saw wa ma kaanat ummuki baghiya yow sa baay nekkul woon ku bon maanaam yow ku bon nga loolu lañ ko jubloo wax sa yaay nekkul woon ku sàggan kuy def naka sa du noona maanaam yow da ngaa def naka sa du noona waaye mu jëfandikoo ndigalul borom bi fa asharat ilayhi mu joxoñ leen doom ji qaalu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya qaal inni abdullahi aataani alkitab nga xam ne Isa keroog bu ñu gënee àdduna kàddu yooyu mu njëkk wax dàq na ci ñaari tuuma benn bi Mansour yéen nasaraan yi yéen chrétien yi yéen a ko tuumaal di wax ne yàlla la di wax ne doomu yàlla la beneen bi yahud yi juif yi ñoo ko tuumaal di wax ne daa ñëw ci àdduna ci anam goo xam ne jaarul ci yoon ndax inni abdullahi Isa nee na yéen nasaraan yi naan yàlla laa doomu yàlla laa déedéet waxu leen dëgg man abdullahi jaamub yàlla laa yahud yi wax ne Maryam da koo jur ci anam gu jaarul ci yoon muy leen man yàlla jox na ma téere yonentu laa te yahud yeeg li ñuy bon li ñuy kàccoor xam nañ ne ab yonentu day judd ci yoon kon Isa mii nga xam ne keroog ba mu génnee àdduna ay tuumaa ko njëkk gàttandu ay tuuma la njëkk dàq nga wax ne ci diineem nga nekk ba noppi nag ñëw ci alquran amoo loo ci wax lu dul tuumaal nañ yonent bi lii yàlla ne du moom te loolu wérul
kenn mësta tuumaal yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko da ngaa jël da ngaa sàcc loolu amul de aaya bi li ci nekk li muy jàngale mooy loolu ma wax ña doon wax loolu maanaam rafet njortu xam nañ ne màng moom kenn waru koo jël bu dee am na ku ko war a jël te tàggoowul kenn rek ku ko sañ mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne kon mën naa am ñenn ñi ne mën naa am moom mooy ki ko jël alquran wàcc aaya bii nga xam ne yow Mansour ak ñun ñëpp dañ koy war a jàng wa ma kaana li nabiyin an yaxul wa ma kaana li nabiyin an yuxal maanaam jël loo moomu ak pexe anam goo ko mën a jëlee rek loolu jaaduwul ab yonantu du ko def lu leer jaaduwul ci ab yonantu it ñuy jël lum dajale ci mànga wala ci laneen wa man yaxlul yati bima xalla yowma alqiyama képp ku jëlloo moomu yowma alqiyama da nga ko yenu indi ak loolu même bu dul màng lu mu mën a doon képp ku sàcc alali jàmbur ku sàccew nag yowmal xiyaam da nga dekk yenu nag wa ku sàcce ganaar da nga dekk yenu ganaar ga ku sàcce oto da nga dekk yenu ko ñii sàcc milliards yeeg di toje ay banque di sàcc keesu ay réew yépp danañ ko indi yowmal xiyaam yàlla dana leen xisaab ba kenn ku nekk la nga yeyoo dana la ko jox ba mu mat sëkk yàlla tooñul kenn jaam yi ñooy tooñante seen biir kon Mansour ginnaaw boo sàgganee ba saytaane foo ci sam xel sikk sàkk loola jax-jaxee la ba génnee la ci lëndëmu lislaam yóbbu la ci lëndëmu kéeféer li nga defe cim xel di ci dund di dem ak a dikk waaye xalaatal jëfandikoo sam xel Mansour lii ngay wax ci alquran fan nga ko jëlee ci ay yéeféer ci ay noonu alquran ndax loolu xel nangu na ko bëgg wax ci alquran bàyyi waxi jullit ñëpp bàyyi borom xam-xam yi jullit ñëpp liñ wax amoo ci soxla léegi kan moo lay jàngal alquran ab yéeféer boo xam ne ci kéeféer la judd kooku yow yaa ko waroon a jàngal l'islam gis nga sa yéeféer yooyu nga topp ak di leen déglu yow yaa leen waroon a jàngal l'islam ak sa xam-xam ci l'islam lu mu tuuti tuuti même boo jàngul woon juddu nga ci l'islam dund ci diggante jullit ñi ba doon ci magam jëmm li nga xam ci l'islam téye koog sa ñaari loxo koo dajeel yaa ko war a jàngal li nga xam bu dee ci l'islam la ngeen wax lii yow yaa ko war a jàngal ak nu mu mën a toll ak ku mu mën a doon bu la waxee loo xamul nga sànni lépp dellu ci borom xam-xame l'islam yi ñu leeral la Mansour mënoo wax ne damay jàng am faj damaa bëgg a doon ab docteur waaye ca baykat yi laay def ñu jàngal mu ñuy fajee mécanicien laa bëgg a def waaye damay dem ca maçon ya ñoo ma koy jàngal loolu Mansour ay caaxaan la delloo ci sam xel xam ne da ngaa nekk ci ndëndëm da ngaa nekk ci ak réer waaye ñi ngay déglu ñi ngay jàng seenu mbind seen traduire yépp ay kàcc la te loolu boo ko seetee sa bopp da nga koy gis ci lu jege ab yéeféer buy wax ci l'islam comme nii nga koy defee yow kàcc rek comme nii nga koy defee nii yow audio boo wàccee rek ku ko déglu dégg ay kàcc ci biir loo fi wax nag bu wax ji daanu rek ay kàcc yow ci biir xoolal li nga wax ci aaya boobu te yeneen tomb yëpp daañu ci ñëw benn par benn insha allah di ko tudd ay silib ak ay nangam loolu fan la ñëw ci aaya bi ak li nga wax noonu kan ci borom xam-xam l'islam yi moo ko wax naka ngay waxee ci alquran wala ci diine l'islam te sa delluwaay yow mooy ay yéeféer ñoo xam ne seen jubluwaay ci alquran yëpp mooy yàq mooy tilimal ñoo xam ne dañoo texee di bëgg texee di loo ñëpp